dugu simila bari da ga yugul bobu wala ngara ci rawé bari yow da nga bidendi don setan journal bi la don setan bi ah journal bi don deglu journal la don deglu wa amna solo amna solo ah man de dama beggone genn mané bama genn ma gissale la wa parce que dugu xam nga nu nek keur gi depuis bi pa bi genné aduna ba légui yalla def na may sa kilifa parce que mala mak wa ta xamna ku ne am nga njabot ma am njabot yalla def ma ouf sama njabot oufale sa njabot ta ku ne xamna koor gi mom bu diké féré bo do ndax ben di nga def fuk te dekk bi da doy war da metti dañuy devéré ma bëggon na ku ne jëma xol nu mi oufé njabotam rek bu nu woré bo ngon ak jamak salam ku ne lu mu am mu jox ko jox ko sa njabot lol da la yow wal won man dinalako aggé wa wa ngarale sama njabot man malako ouflo wala dëdëd parce que man ma leen jur waye melu ñu ni man buñu meloon ni man yaakar na le duñu ñëw sa kër duñu ñëw yow ci yow di daagu fofu non man ufulo wala sama njabot bul gisee non dëdëd bul gisee non ah kay bul gisee non parce que sa kilifa la sa magla ñu bokku ndey ak bay wa mënon na démé nenene mën na yor luma yalla as luma dégg as tout ak ñëw ma jël ko yamale ko sama bop ak sama dom mais defuma ko dama jël bolé ko ak yow ñu seddo kon na buma déné ba loolu mo mënatuma ko buma la ñëw wax la ko ñek ak kranga da nga ro def luddul santuma wa légui xam nga lan la légui naku nek yor bopam comme li nga wax non nga gissé waaw dina metti ci yow dé amul problème yalla da la faté dé degluma la fi amul problème xam nga ma xam mak yow ño defandu lepp téwu yi amu mak waye ño defandu lepp ñu bokk bay taxi ah waye yow mi goré wo dé non nga gissé goré wo pour nga do gërem ñamu daal na nga fexé ba daal li nga wax non nang sa delu degol limo la wax wërande ko xan tekki tubay nang dem wa baxna man may géré kim ñima wara géré ñom ño amul jom buñ amone jom ñu len tok fi xaar ma luma indi ñew jox la ñu lek ku demul fen nan la indé yow limay li jënd da nga amul la li jënd wa baxna da nga faté ni man may dugg limay li jënd mëno ko li jënd dé wa dugg wo na ci koor gi lay leer wa baxna ginaaw néna yow mën nga dem ngaral baxna wa baxna lool dinañ ci ag wa baxna bu ñaawé rek ci yow bu ñaawé rek ci yow bu ñaawé rek ñu xamné ñaawna bu ñaawé rek ñu xamné ñaawna ki goré na ki ñak ki bi mo ñak ki waye duma ci wax dara yalla ba famille yi wax ñu ma am légui boko baye mu dem ak bopam mu japp ni nit ñi japp dañ ko xép yow na nga def fo demone xana duggo ci kër gi da la fokk yow légui nga gennu bëgg duggaat té daga ni da nga wlé di fay wër xolal même sama jamm nga mini siru sa nekku ci lumay duggé ak légui man ag nañ fokk mak yow dégg dama wlé nu ma neex lay def di jaabandi di dema ga ñew sa yoon nekku ci da nga wlé waaw li nga mam dama wlé sama kër nu ma neex lay organiser locataire yi dénga mam waaw parce que mëno dugg genn dénga mam 9h no fara demi nga ni la ngay dugat de nga mam yow fo jele la may fayé xol lolou sa me concerne pas même ma dial de ci bar nga fé jaar du dugg ci sa kër gi taxawal yow may fay yow mu no taxaw ni taxaw degluma degluma wor taxaw ma ñatt de nga mam yow mi ngay né ci téliba la lay tek yow mu xibon mi mu no ma yëngal yow di ñu ni nga tal len la lay yëgal nak degluma yeen la lay yëgal de nga mam gis nga sama kër gi ba makoy tabax diko keloko don wax maçon yeek yep ñi ñamu ñamal xamuma la won té lima gëna metti na xolal bu russé day melni coup d'œil ngay melni 3 roues même ma jall way man damay demé nopal la may wax dina la ko wax sama kër gi ñoo jëm ci wéru koor parce que yow mëno ni douce ba bodo barade ba té wér bu dé man gëna fi ñuy jëlé xaaliss sax de nga mam mom mi xeyul gontul de nga mam sax wér mu jox ma xaaliss ci ay mbirëm dina ko lu jënté parce que ki buma toggé té ma ñew xey jour rek ñu ma gënal kër gi de nga mam gëna dañoo bari fém muy melni lekkatu suuf bi